dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale koog Le Soleil yéenekaay bi di kàtt naka ci infrastructure jumtuwaayu bees tax yi nga xamante ni Macky Sall jot na koo samp foofee ca Kédougou yéenekaay bi mu ngi koy nettali nee na naka dal dinaa yeesalaat dëkk boobee di Mako Kédougou Saré ak Moussala yoon woowee nga xamante ni si mu ngi sori waaye mu ngi toll ci téeméer ak fanweer ak juróom benn kilomètre yéenekaay bi ne doyagul de Macky Sall dal dinaa aménagé Bembu Xosanto Sabadola ak Kayane Macky Sall naka dal dinaa tabax ab grande mosquée boo xamante ni si daanaka jafe-jafe la woon foofee ca diwaanu Kédougou ak Salémata Macky Sall inauguré na ko nee naka jafe-jafe la boo xamante ni yàggoon na loolu askan wi naka mujjee nañ ca tàyyi naka yéenekaay bi ne Macky Sall saafara na boobu le jàngaro boobee jamono naka Sud Quotidien yéenekaay dikkaat naka ci li nga xamante ni si moo di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru temple du savoir fañ doon sàkku xam-xam yéenekaay bi fi ñu toll ni nag ab coxoo dëgg moo fa dal di am diggante étudiants yi jàngalekat yi nga xamante ni si ñoo ŋànk boobu le administration fi ñu toll ni naka daanaka déggoo amut ca ndax ñii ne nañu jàng ñi ne du jàng ña nga xamante ni si ñoo di professeurs yi nag ñoom dakkal nañu li nga xamante ni si moo di cours en ligne yañ doon amal nag ñi war a dakkal seen liggéey daanaka booy xool ndax jafe-jafe moo di nappkat yi ndax yéenekaay bi di L'As nee du tolloo ko 100 000 pêcheurs yoo xamante ni fi ñu toll ni daanaka soppi nañ leen buumu njaam ndax jafe-jafe dëgg nag la ñuy dund ci napp googu nga xamante ni si tubaab bi daanaka jël nañu lépp yéenekaay bi ne moo tax fi ñu toll ni nappkat yu bëri naka boo moytu naka dinañ jaaree foofee nax saay Le Quotidien yéenekaay ne Kédougou naka tournée économique ba fa président Macky Sall di am Macky Sall naka def na ay cadeau yoo xamante ni si cadeau tàggatoo dëgg la désenclavement maanaam fexe rek ba nuqit diwaan boobee waaye itam électricité wàllum courant gi ak ndox mi moom jotee lool ci askan loolee nag Macky Sall dig na ko ñi nga xamante ni si moo di nag waa Kédougou gannaaw bi nga xamante ni si mu ngi fay amal ab tournée présidentielle nag enquête yéenekaay dikkaat ci point de l'opposition yéenekaay bi ne ab front la ñu taxawal naka ngir fexe bu jàkkaarloo ak régime bi fi ne à la recette du temps perdu temps bi nga xamante ni si ñàkk nañ ko lu bëree bëri ñoom ku jéggi naka bëgg nañ koo dalaat yéenekaay bi ne gannaaw bañ leen tétaniser ak mortal combat bi ci diggante Ousmane Sonko ak régime bi nag réveil bi moom brutal na lool ci nga xamante ni si moo di opposants yi Mimi Touré ak ñamu àndal ñoom naka joxante nañ loxo la ñu bëgg rek moo di jàkkaarloo ak Macky Sall fexe ba déroulé waaye itam fit boobee naka mu ngi inscrire ab longue transition boo xamante ni si moo lalu naka ci diggante pouvoir ak opposition bi nga xamante ni moo nekk ci jamono ji Walf Quotidien dikkaat ci attaque contre le candidat de Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba des hauts et des bas maanaam nag Amadou Ba fi ñu toll ni waa APR ñoom rek ñoo koy ndañ ñoo koy koñe ñoo koy xeex loolu nag la Walfadjri xëy fësal nag ne fi ñu toll ni Amadou Ba nag am na dëgg nag liggéey boo xamante ni war na ko ndax ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom mayuñu ko dara ñoo ngay xeex ak moom guddi ak bëccëg yéenekaay bi Les Échos nag ne gannaaw ba ñu ko bañee jox li nga xamante ni si moo di ay parrainage am moom waa DGE Sonko naka dal dina amal ab citation directe boo xamante ni si jébal na ko Thiendella Fall moom naka moo ngi toppee coalition de fonctionnaires atteinte à l'autorité waaye itam justice discrédit ak décision naka de justice yéenekaay bi ne leader bu Pastef nag moo ngay sàkku nag lu ñu jox ko lu tolloo ko 2,5 milliards ci directeur général des élections Ousmane Sonko nag ay mbiram daanaka tàmbalee lëndëm jógee nañ ko nag sa hôpital boobee fàcc na ko yóbbu ca camp pénal ba waa administration pénitentiaire ñoo ko dal dee fësal naka xëy nañu ko fësal naka ak li nga xamante ni si mooy tolluwaayu Ousmane Sonko yéenekaay bi ne naka Sonko transféré à la prison de Cap Manuel lañ ko mujjee yóbbu naka yéenekaay bi di Dakar Presse di ko xëy fësal nag yéenekaay bi di fësal leneen ne fekk na Diomaye Faye maître Clédor Sène avocat Sonko ne naka dañ ko enlevé ci guddi naka lañ ko dal dee def maanaam dañ koo xumtoo dal di ko yóbbu ministère de la justice nag moo ngi indi ay leeral ci mbir bu nga xamante ni si mooy ñeel naka mbiru Ousmane Sonko ak transfert bi ñu ko def naka ca Cap Manuel élection présidentielle ñuy ruumandaat ne naka mën nañ koo toxal point actu na xëy na cee fësal Barthélémy Dias ak ñi nga xamante ni si ñoom la ñu àndal ñoom Déthié Fall naka ñoom tiire nañu bu baax sur Macky Sall waaye nag ànduñ benn yoon ñuy xalaat na nag loolu nag di élection yi warees nañ koo mën a dal dee toxal boobee jamono Tribune yéene kaay ne naka rébellion nag moo ngi gën a am doole fi nga xamante ni si moo di Amadou Ba yéene kaay bi ne bennoo boobu naka ab mauvaise pente la dal dee ne ndax ci jamono ji nag ñoom mouvance présidentielle ku nekk nag da ngay moytu sa morom ku nekk nag di soupçonner sa morom ne yaay topp bi boobee jamono bi yéene kaay bi ne Benno Bokk Yaakaar naka ci ab posture bu bon a bon la nekk nag ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal élection présidentielle bi Tribune yéene kaay di ñu nettal lu yéeme nag benn taalibe boo xamante ni si moo daal di jàpp kaka doon jàngal di maître coranique am dal di koy faat ndax vengeance maanaam fayantoo boo xamante ni si dox na seenub diggante cay réew mi da ngay seet loolu rek stade yéene kaay dikkaat nag ci Ñaxate ak Koulibaly yéene kaay bi ne amul tiit assurance dëgg lañu ñooñu nag bu ñu taxawee ci défense bi daanaka Sénégal mën na xelam mën naa dal nag ci li nga xamante ni si moo di défense am ci boobee jamono gaynde yi nga xamante ni amaguñu fukki at ak juróom-ñaari qualifié nañ ca huitième de finale ci coupe du monde gannaaw ñaari jongante gannaaw naka niki démb ba ñu jàppee Pologne wulli ko ba mu nooy ñeent bal ci benn gone yooyu naka mujjee nañoo qualifié ci li nga xamante ni si moo di ca huitième de finale waaye dese nañ leen benn match de poule waaye naka match boobee daanaka amical dong lay doon suñu làmb xëy na naka duñu fësal ki nga xamante ni si moo di Siteu yéene cabinet populaire na maanaam am na mbooloo phénoménal na ba noppi naka di provoqué yéene cabinet provocateur dëkk nag mooy Siteu yéene cabinet duñu nettali Siteu moomee nag ki nga xamante ni si moo ko dal dee feeñal moo di dal dee nes borom àllu paya jos du 100 francs tarkinda moom nag ca Lansar lañ ko formé moom ak Lac de Guiers nag war a bëre bi la yoon nag yéene cabinet ça passe ou ça casse ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg